waaw doomu njaaloo ndax am na bàkkaar xam ngeen ni xel ci sunu xelu doomu aadama ndey ji ak baay ji ñoom rek a def jëf ji ñoo def jëf ji ñaaw ji waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne huwa sharru salaasati moom mooy yées ci ñett ñi mooy ndey ji baay ji moom lu tax mu ne huwa al maa'u alladi taharraka awalan lil isyaani mooy ndox mi nga xam ne moo njëkk a yëngu ngir jëm ci mooy moo ko sabab loolu mooy cosaan mu ne loolu moo tax mu yées ci ñett ñi ñu ne nag bu jaamoo yàlla ndax dana dem àjjana ñu boole ko ci juróom-ñeent ñooñu nga xam ne du ñu dem safara bu ñu jaamoo yàlla waaye du ñu dem àjjana ñu ne moom dafa laabul ndax cosaanam laabul waaye nag am na lu ko mën a laabal bu xutbul xawsu mu liggéeyal ko wala mu yónni ko mu dem wala mu bokk ak moom julli wala mu bokk ak moom ñam dana ko laabal wala mu nuyu ko dana ko mën na koo laabal ba mu dem àjjana ne ñeneen ñi ci def siddiq wala aarif itam mën na koo laabal bu dul ñooñu rek nag du dem ay bu jaamoo yàlla dana rëcc ci safara waaye du dem àjjana ndax laabul bu fekkente ne nag jaamuwul yàlla moom ñeneen ñi ci def yem safara la jëm waaye daal moom am na lu ko mën a laabal juróom-ñeent yooyu lim bi nga xam ne moo ci gën a indi coow am na ñu ko laaj biig rek doom ji nga xam ne yàlla def na mu bañ a judd ci yoon ñu ne moom ana lan mooy responsabilité mooy ana lan moo ci tooñam ban bàkkaar la def waxuñu ne day dem safara waaye dañu ne bu dee jaamukatu yàlla am bu ñu nee lu responsabilité am ba ne leen waaw maara di taali jigéen ji tawat nekk foo xam ne amu fa benn mbokk kenn xamu ko yéefar yi fab ko yóbbu ko hôpital di ko faj mu amee doom ju tuuti moom jigéen ji mu faatu doom ji yéefar yooyu fab ko yar ko ci seen diine jàngal ko seen diine mu xam ko ba nanguwatul lislaam dem ba màgg ci diine jooyu nga xam ne yàlla nanguwu ko luy responsabilité am kon buñ nee kee luy responsabilité am kee it ñu ne luy responsabilité am ma wax li ma la fi wax naan dëmm dootu laa la dem ci ñu ko gëm ki juddu di dëmm luy responsabilité am bu dëmm amee kooku ana lan la def diine dafa dul philosophie du science fa inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli bu fekkoon ne xel rek moom la ñuy jaamoo yàlla suñu borom du soxla ay yónni yonent kon kenn ku nekk day seet sa xel li rafet nga di ko def li ñaaw nga di ko bàyyi waaye sidna Abubakar radiallahu taala anhu dafa ne fa inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli suñu diine ji ñu ngi ko tëral ci kaw toxal maanaam ci diw laa jëlee kooku jëlee ci diw kooku jëlee ci saxaaba sàngam kooku jëlee ci yonent bi ci kaw loolu lañ ko teg waaye la ala munasabati al aqli du ci àggee ni lu jub ci xel rek bu doon lu jub ci xel rek ñu dem ci philosophie wala ñu dem ci science waaye yooyu dañoo xëy diine gont wala diine xëy ñu gont mushahada janloog secret yeneen yu bari yoon la gudd woo xam ne bari na ay mbir da ngay dem ba nag àgg ci siddiq martabab siddiq nag xam nga ñoo ñuy sëñ bi wax ci maxaaliqu niiraan nga xam ne ñooy maa ngi sori wala alhamdulilah xam nga sëñ bi lim na juróom-ñeent ci maxaaliqu niiraan ñoo xam ne bu ñu jaamoo bu ñu jaamoo yàlla it du ñu dem àjjana waaye laaraaf la ñuy dem daañu mucc ci safara waaye laaraaf la ñuy dem du ñu dem àjjana ñooñu ku ci nekk kenn ku bokk ci siddiqoona yi wala nga nekk kenn ci ñaari imaamaan yi wala wakil bi rawatina xutbul xaws bi mën na laa laabal même bu dee doom ju judduwul ci yoon mën na laa laabal ba nga mën a dem àjjana dootoo dem ba sàpp mooy sellal la ndax moo xam da nga ko liggéeyal wala mu yónni la nga dem wala ngeen bokk ñam wala nga topp ci moom julli mën na laa laabal. dañoo yaakaaroon ne xëy na ñaar ñi nga xam ne ñoo def ak moom buñ fekkante ne dañ leen di étape ñoom ñaar ci ñoom rek la war a yem waaye ki nga xam ne moom dafa judd yoonam nekk ci bu ci bëggee dugg sawara bu jaamoon yàlla boo war a dugg àjjana ñoom nar ko sa duggee sawara daal loolu bëgg nañu kon ci dolli ak leeral jazakallahu xayran waaw jëmm yooyu lim ñooy ahlul araf te
kon ci nekk am sabab bu tax loola am sabab bu tax doo dem àjjana ñu dëkk leen laaraam am na sax am na lépp kenn ci lislaam am na lu la mën a sellal raxas la ba la dem àjjana moo di ki am maqaama ci yàlla bépp dañ ci ko xuddul xaw nga bokk moom julli wala nga bokk moom lekk wala nga liggéeyal ko alama rabbaani yéen nii looloo ko mën a sellal ba mu dem àjjana ñoom ci juróom-ñeent ñoom ci def léegi nag kenn ci yee ci jaaxal ci attab xel moo ci gën a day séenal ndax alquran nee na wala taziru waaziratun wizra uxra benn bakkan du bàkkaar loo bàkkaar keneen nit ci jëf ji nga xam ne ak néew la ba noppi yow nga gàddu bàkkaar ba te jëfuloo jëfuloo waxuloo alquran dàq na ko kon nag kii doom ji nga xam ne du doomu yoon lan ko yóbbu la araas bu jaamoo yàlla ñu ne sallallahu taala wa sallam ne huwa sarru salaasati mooy chef bi ñett ñi mooy kan ak kan ndey ji baay ji moom ñu ne la tax mooy chef bi ñett ñi mu ne huwa al maa alladi taxarraka min isyaani moom mooy ndax mi nga xam ne mooy yëngu ngir war a jëm ngir jëm ci mooy mu cosaane kon ci fekkee wax mooy loolu kon li jiitu juddoom ñi nga xam ne ci san-san suñu borom tabaraka wa taala aadama ak iblis bokk nañu jëf benn mooy mu daal ci alak ci ba faw aadama ñu ne ko bu lekk ci garab bi mu lekk ko iblis ñu ne ko si jéetawee aadama mu nànk mu alak iblis jéggal aadama lu ko waral ci azal ban iblis ñaari bàkkaar la def buñ defee benn bi kibri la kibri yàlla da nga ko jagoo te ko fekk mu lekk la ñu ko waxee al kibriyaau ridaa'i wal azamati izaari fa man naazaani fi waahidin minhuma ñu ko waxee ci beneen man la ko duma ko faale iblis dafa wan ne moo gën aadama kon réew mi réew boobu mu tax lii ba tax na mu lànk bañ santaane bi yàlla bi bi nga xam ne itam aadama ci boppam lekk na ci garab bi iblis moo ko añaane ba jigal ko ci yàlla ne ko dama lay laa biire boo ci nekkee da ngay nekk malaayika doo dee mukk ba faw suñu borom dafa bañ nga nekk malaaka ndax ko kon ñaar ñëpp ñoo xam waaye mooy la rek def li ñu tere ak bañ li ñu digle ñaar ñëpp bàkkaar lañu waaye aadama sabaqat bil inaaya al inaayatu rabbaaniya moo jiitu ci woon iblis kaana fi azal wax sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy wax libre arbitre waaye am na minute am na fu mu yem ndax daf na sa am ku ñu wax Usmaan ci Madina Munawwara la dëkkoon bi ñuy xare ji Uhud mu lànk bañ a dem jigéen ñi di ko xas amuloo jëm mun la tekki woo dara da nga ragal ba ñu jëpp war dañ dugg ko am ak xeebal gàccee jooseem ak soppal dem di xare ji nekk jàmbaar lool bu ñuy xare yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ay gaay yi ne ku bëgg ci dem ci fara nga xool kii booba am na ñu bari ñoo xam ne gëm nañu waaye mbir mi daal ñoom ci seen xol ndax gannaaw gëm yàlla ak yonente bi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ziar joxe sa bopp mooy li gën ci li nit mën a def nit ci di def ba noppi war a dëkk safara jaaxal na leen bi ñu wàññi ko jóge sa ziar ji Usmaan fekk jam nañ ko balay nañ ko bala ci ñu métti ba mënatu ko wuy ñu ne ko mu ne moom day dee rek ñu ne ko kon da ngay dee tey doo ñëw kon ñëw la ndax dee nga ci ziar yàlla jënd na sa bakkan jënd na ko àjjana yow da ngay taxe mu ne taxe lan àjjana lan man xeex na ngir benn àjjana damay xeex ngir sama maam yi dëkk Madina Munawwara waa Màkka bañ ñu not leen di leen moom man sama jaloore bopp ma tax di xeex ndaw ji métti yi nga doon métti ci bële ci mu daal di fat xel bi butti bopp mu jëm boppam ba mu ko defee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñuy taxaw ci ñu ne leen daañu bind kenn ci yéen ci àjjana ñu jëf gisi waa safara di gis gisi waa safara di gis gisi waa safara ba kenn saa rek dese ko mu jàdd jëf gisi waa àjjana dugg àjjana daañu bind kenn ci yéen ca safaan ba ñu jëf gisi waa àjjana di gis gisi waa àjjana ba kenn saa rek dese ko mu jàdd jëf gisi waa safara ñu gërëm dole ko safaan
xadis boobu ñu ngi ci saxiixul Buxaari kon xadis bu wér a wér la nga xam ne tam suñu borom am na wàll ndax kàttanam ak sañ-sañam moom ñëpp bu ko neexoon doomu aadama yëpp jaamu ko mu ngi gën a bu ko neexoon doomu aadama yëpp may ko mu dugal leen àjjana bu ko neexoon ñu xam doomu aadama yëpp may leen beneen doomu aadama ne moom ñu sañ leen a lekk wala ñu sañ leen a liggéeyloo fekk foofu mooy mu dugal la safara suñu borom yafalu maa yasaa'u laa mu'aqqiba li hukmihi laa yusalu ammaa yafalu wa hum yus'aluun naka bu dee ci àtte xel gis nga dolli nañ ci am di ñu jurul ci yoon mën na nekk ilimaan sib nañu nag mu nekk imaami ratib dara waralu ko lu dul ilimaan dañoo bañ mu am lenn luñ ko mën a xeebe wala luñ koy jame donte liñ koy xeebe du lu xeebu it waaye ñi muy jiite ndax jiite dafa mel ne ramu ki lay jiite dafa war a nekk koo xam ne fonk nga ko yëg nga ko ci sa xol mu doon dara dañu ne sib nañu ilimaan ratib jooju mu nekk ko am ay góom sib nañ ko ku dëkk ca kaw war gàtt mbubb wala mu salte sib nañ ko doom jooju ngeen waxoon léegi sib nañ ko koo xam ne dañ ko moom léppam ci ba muy am sib nañ ko lépp loo xam daal mën nañ koo jame nit wala ñu xamal ko mooy wala ñu xamal ko lenn loo xam ne mën nañ ko koo xeebe rek moo xam doom jooju la wala keneen ku doom jooju loolu rek ndax kii jiite day ramu te kii lay ramu boo ko xawee xeeb ci wet lu bon bon rek dootu la mën a ramu te jiite lu rëy la loo ndax bu ñu kon mbokk yi ngeen jéggal ma tàggu leen dem ci yeneen i itte